salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki góor yàlla yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziar di leen màggal bu baax a baax tey nag ñu amoon mbégte ak kontante ñëw seet si suñu benn kilifa muy kilifa gu mag ci biir daara Haqqul Mubin muy Seydina Ousmane Diallo waaw di kilifa ci biir daara Haqqul Mubin tey nag ñu seet si woon ko tey ci bésu daaru gi nii tey nag amoon fas yéene woon sëkk ak moom ay laaj ak tontu voilà ci maqam ay bés bii nii léegi nag cheikh bi tey ñëw nañ ci bés bu mag bés bu kawe bés bu tedd muy ziar daaru ñu bëggoon a xam rek nga indi ñu ay leeral lan moo sabab ziar ak kan moo yeyoo ziar ak jàmm ba nga xamante ne moom mooy def ziar googee noonu loole noonu yan njeexintal la war a def ci moom. dañuy wax ba'da a'uuzu billaahi mina sheytaani rajiim alhamdulillahi maalikul haqqul mubiin wa bismillaahi rahmaani rahiim wa sallallahu taala ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman summa salaatu ala sayyidina cheikhuna cheikh Mouhamadou Lamine Gueye wa sallim moom mi nga xamante ne moo ñu defal ñu si maqaamu bu kawe bi di sirru mbootuk baatu laa ilaha illallahu di wax est-ce que Cheikh Moussa Cissé est-ce que Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru waaw moom Saliou ñu ngi lay nuyuwaat yow di la joxaat sa wàccuwaay ba mat sëkk di rafetlu teewaay bi di wax ni am na solo lool ndax ziar de ak ndollee ko lay tekk maanaam ziar baatu ziar mooy nga rendre visite maanaam nemmeeku kilifa gi nga xamante ne tey jëlee na la ci lëndëm indi la ca leer ngir acte de reconnaissance ngir faslante kóllëre ngir jokkuwaay ngir delluwaay te loolu dafay am solo ba tax ni ziar googu noonu nag mooy ak dolleeku mooy ak yokk ak yéeguwaay ba yëg ko ku ñuy ziar nag borom xam-xam la ñuy ziar borom xam-xam la ñuy ziar nitu yàlla la ñuy ziar ku laq ngërmal yàlla la ñuy ziar ngir taataan ci barke yooyu ak may yooyu mu laal sa xol def ci yow ay njeexital ba jàmm boo xool rek ak saa yërmande googu day wàcc ci moom te loolu ñu ngi koy amee ci nitu yàlla kon tey di nga ñëw ziar si benn góor yàlla bu mag benn nitu yàlla bu mag amaana mën nañ wax ni moom mooy xut bu samaanu jamono muy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru te moom day li mu waxoon dafa wax ni li ma yàlla yoor ci jottalik xayrul alamina mu jëlee ko ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul Cheikh Amadou Bamba yor ma ko fii daaru man de dinaa ko yëkkati ci kaw ku bëgg na ñëw jël talal naa sama loxo àdduna wërngal kàpp boobu Cheikh Moussa li muy woote mooy lan mooy leeru laa ilaha illallahu mooy xam-xamu tasawuf mooy xam-xamu xaqiqa mooy xam-xamu egg ci yàlla mooy xam-xamu nitu yàlla yi mooy xam-xam bi nga xamante ne moo sosoon tarixa yi loolu la ñëw yeesal ci jaamu yàlla yi loolu la ñëw yeesal ci jamono loolu nag dafa tumuranke jamono fépp fu mu feeñ rek dina jaaxal waa adduna te Cheikh Moussa nag lii la yëkkati bi daaru muy egg ci yàlla xam yàlla jaamu yàlla gis yàlla te doo ko bokkaale dara kon su ko defee rek ñu fàttalikuwaat donte fàtte amul wante dañuy fàttalikuwaat rek ngir feddaliwaat kóllëre ak orma gudul dog. ñu bëggoon nag tey nga gën ñu indil ay leeral tey ndax gis nañ jamono islam tey kuréel yi bëri na pàcc yi bëri na ku ci nekk naan la nga xam ne moom la yor moom mooy islam di ŋàññi sa morom tey si jamono ju toll foofee noonu Cheikh Moussa Cissé yëkkati benn kalima muy kalimatu laa ilaaha illallaah ak secret bi mu àndal ne moo di l'islam tey ana yan leeral nga mën a indil jàmmu yàlla yi tey ci tolluwaay googee noonu. ak sa ndax tey lu bokk rek nduróo ndax Cheikh Moussa de li muy woote mu ngi ko jëlee ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul
mais Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ba mu ñëwee jamono dafa ne damaa ñëw fekk islam gàddaay ba réewu géej man Bamba maa ko jéggaani naka taxawal ma seede la fekk ma fi ku baax fekk ma fi lu baax te Cheikh Ahmadou Bamba ba muy wax loolu si jamono gars yi ñu ngi julli ñu ngi woor ñu ngi naf asaka ñu ngi aj màkk ñu ngi jàng alquran ñu ngi jëfee mbooleemu xeetu ibadaat yi yëpp ñu ngi ko doon respecté ak mu amalaat yëpp te tarawul amoon na ay cheikh ay sëriñ yi fi nekkoon amoon na ay tarixa ñi daan jàng alquran daan ko wàcce kon sëriñ bi ba mu ñëwee wax loolu kon fan lay waxee fan lay waxee wax ju rëy jooju mu wax nag indi coow lu bari gars yi dëkkal ko foo xamante ne dëkk fa boobu dégguñ fa mu doon waxee ndax lan ndax islam du soppeeku wante dafay méngoog jamono kon lan mooy islam maa huwa islam kon islam mooy lan islam mooy lan mooy seede baatug laa ilaha illallahu islam mooy nga seede kalimatul tawxid islam mooy nga jébbal sa bopp yàlla islam mooy nga jébbal sa bopp yàlla loolu la islam mais jaam bi day bu bëggee jébbal boppam yàlla ana fan lay jaar ba jébbal boppam yàlla loolu nag foofu la tarixa dikkee kon tarixa yi ñoom seen mission du leen lu dul fexe yóbbu jaam ñi ci yàlla fexe jaam ñi egg ci yàlla loolu moo leen tax a jóg ndax keroog ba yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam wax ni yawmal akmaltu lakum diinakum bis ni ki tey seen diine mat na tey soo xoolee mbooleemu xeeti ibadaat yeeg mu amalaat yi kenn yokku ci dara benn tarixa yokku ci dara kon tarixa yi ñoom seen rôle lan la seen rôle mooy lan mooy ñu fexe yóbbu jaam ñi ci yàlla jëlee leen ci lëndëm indi leen ci leer moom la Sëriñ Tuubaa wax ci Masaalikul Jinaan fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillaahi walan yaxida sawaahu intama ilal jaylaani aw intama ilal ahmad al tijaani aw li siwaahu min al aktaabi kon wirdu boo jël ak wirdu ba mu mën a doon rek lay pas-pas wirdu boobu mooy kala jox wirdu bi fexe nga egg ci yàlla loolu mooy vocation bi loolu mooy fonction bi kon tarixa yi seen mission looloo ko tax a jóg mooy jaam ñi fexe xam yàlla jaam ñi fexe egg ci yàlla loolu mooy problème bi nag léegi tey jamono toll na foo xamante ne tamit gars yi dañuy topp sëriñ xamuñu lan ma waral ñuy topp sëriñ problème bi foofu la ndax dañuy topp sëriñ si diw Mbàkke la sant wala si la sant wala Caw la sant wala Ñas la sant wala gis nga leneen ak leneen la sant ci sant yi ak ci judd yi foofu la ñuy focaliser wu du loolu lañ toppee sëriñ ndax alxuraan waxul loolu alxuraan dafa la wax ni yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha wabtaqu ilayhi alwasilata wa jaahidu fi sabilihi la'allakum tuflihuna ci suratul almaidati mu ne yow mi gëm yàlla te ragal yàlla dama uti wasila bu la mën a eggale ci yàlla ngir nga bokk ci aji texe yi kon wasila boobu noonu farata la si jaam ndax jaam mënta egg ci yàlla mu ko dara amul wasila ndax ma ngay jóge ci yàlla ci nit nga jaar kon boo bëggee delluwaat ci yàlla faw nga saafoonte koo xamante ne yàlla dénk na ko ngëneelam dénk na ko leeram mu am ci ndigal mën la cee eggale foog nga amee sangu yu mat yooyu noonu ñu mën la delloo foofu te loolu nag moo tumuraanke jamono loolu la nit ñi mënta ràññee moo tax réer gi bari parce que dañoo jaaruñ ci yoon bi dañoo fàtte yoon bi amuñu ku leen niital amuñu ku leen wax dëgg ba dañoo jël mbir yu njëkk ya gëm ko aada ak yooyu noonu tënk leen yiir leen ba jëfandikoo ñu seen xel ndax yàlla borom xel yi lay waxal ndax yàlla bu ñu joxee xel ñuy xalaat dafay tekk ne dañoo war a jëfandikoo suñu xel ngir mën a xaatar ngënal yàlla pour mën si jot kon loolu lay tegtal. maanaam islam dafa nekk loo xamante ne lu universel la islam dafa nekk lu universel nekkul loo xamante ne dafa tënku ndax nit ñi dañoo bari te ute culture yi ute na yaa ngi dégg xeet yeeg dafa wute yi bari na kon islam boobu da lay woo si unicité mais dans la diversité yaa ngi dégg tey 124 000 prophètes yëpp islam lañ yoroon 124 000 prophètes yëpp islam lañ yoroon kon leen lañ wute muy seen charia yi lañ ute te li waral charia yi ute dafay correspondre ak environnement boobu ak contexte bi ak culture ba xeet boobu di dund ak tolluwaay boobu noonu ngir mën a équilibrer société boobu noonu ndax charia moom tekkiwul lenn lu dul ay charte ay loi yoo xamante ne nit borom xam-xam yi ñoo ci tënku ngir way gëm yi dëppoo ci ngir kenn bañ a lor kenn wante nag am na lu jiitu loolu muy lan muy foi muy tawxit muy unicité foofu na nag ñun ñëpp ñoo ci bokk yam ndax boo xoolee ci saayir rek buñ delloo ci maam Adama ñun ñëpp ñoo fa bokk yam ñun ñëpp ñoo fa bokk yam kon problème bi fan la
problème bi fan la ndax tey boo demee ci alxuraan mu ngi lay wax pourtant juif yi ak chrétiens yi ñoom dañuy xiiroo ak ngaayoo di xuloo yaa ngi dégg te pourtant ñoom ñu ngi jàng seen ñu ngi jàng seen téere te yàlla jag na leen yonent jox ko téere te yàlla ji te yàlla mi yónni yeneen ci yàlla Isa moo yónni yeneen ci yàlla Moussa lan moo waral wuute bi ndax fi ñu yem la moo tax